Jammj info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammj info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia duma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info. Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne di jaajëfalaat bu baax jërëjëf soxna Amina Loum di ko jaajëfal moment bi ñuy wax ak yéen nag di leen wax ni ñoo leen ko diggoon di spécial fin d'année spécial fin d'année nag mu fas yéene ko ànd ak Weuz di Ousseynou kon nag moment bi ñuy waxanteeg yéen boo leen xool rek ci image bi mën nañ ne ay simili yu néew rek ñu daal di dugg ci li nga xam ne moo di 2024 soxna Amina Loum a ngi noonu yéen a ngi koy gis ci image yi d'ailleurs mu ngi noonu di tàmbale rek di tàkk li nga xam ne moo di micro mi kon donc moom jamono ci journaliste mais en même temps technicien la ñu di ko sant bu baax ci disponibilité suba ba léegi gis nga ci ginnaaw ba mu jugee kër Assane Fall borom Global Textile mu def jotaay bu am solo dafa rek changé très rapidement mu ngi noonu ngay gis nii nag ci salle bi muy waajal nag li nga xam ne moo di ay jajjam di bagage yi nga xam ne ci wàllu micro yeeg yooyu dans un instant rek mu daal di rek jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Weuz Ousseynou kon rek mbokku téléspectateurs yi di leen wax noonu rek Jammj info mu leen ko diggoon ci spécial fin d'année ci wàllu caméra bi di ko santaat bu baax si daaw man ci liggéey bu am solo bi lee waaye tamit incha allah dans un instant yéen a ngi gis rek li tax ñu dugg ci tere ñu dugg ci 2024 ay simili yu néew la kon nag gis ngeen moment bi ñuy wax ak yéen daanaka sax mën nañ ne 2024 daanaka jot na yéen a ngi gis nag gis ngeen image yi partout fi nga xam ne au Sénégal 0 heure Sénégal waaye tamit 0 heure à Dakar waaye ak fi nga xam ne moo di dans les locaux de Jammj info kon nag actuellement gis ngeen pétard yaa ngi tàkk wan ne nag dugg nañ ci 2024 di ñaan yàlla suñu borom rek at bi ñu génne 2024 2023 2024 bi ñu jëm mu dàq ñu 2023 kon mbokku téléspectateurs yi gis ngeen soxna Amina Loum mi ngi noonu pare na très rapidement parce que 0 heure la ñu joxoon rendez-vous moo ngi noonu ci escalier yi di yéeg dañ koy bàyyi mu présenté wu dellu ñu antenne bi fii ci studio 1 Jammj info bu ko defee ñu daal di rek dellu si waat incha allah ci programme bi. jërëjëf mu taxaw yéen ñu yegg ci studio maa ngi leen di jaajëfal lu bëree bëri ba tey maa ngi nii ci kër Weuz laay ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan 0 heure jot na maa ngi nii ñu dugg ci 2024 ci kanam tuuti. jërëjëf soxna Amina Loum ginnaaw ci escalier yi gis ngeen ko mu def présentation bu njëkk nag di fekk ki nga xamante ni moo di Weuz Ousseynou kooku nag mooy PDG bu groupe Jammj waaye tam ubbi restaurant way fast food bu mag a mag tuddee ko nag Jammj kon nag ñun ak moom sorti à def la Jammj info ak fast food Jammj ak groupe Jammj kon ñu di ko sant bu baax ci disponibilité bi ñu nar a accordé tey ci 0 heure bi nga xam ni dugg nañ ci 2024 soxna Amina Loum mi ngi noonu nag di dem ci moom di ko fekki nag voilà mu ngi noonu Ousseynou ngi noonu Weuz di ko daal di dalal ci salon bi nga xam ne foofu la ñu fas yéenee def li nga xam ni moo ngi noonu vraiment ñu ngi jàmm santé noonu yéen a ngi koy gis ci image yi mu nekk image yu rafet tamit ni ma ko waxee ñaari jàmm ji moom daanaka bu ñu dajee day daal di am solo lool tabarkàlla di sant bu baax nag sunu li nga xamante rek réalisateur ci caméra beeg éclairage bi Seydina Omar ci liggéey boobu ba léegi gis ngeen Jammj info programme bu dem beneen dellu si daanaka boo foo ni équipe bu mag a mag sax nga koy teg mais pas mal équipe bu yam la mais ñu ngi liggéey yu am solo kon ñu leen di santaat bu baax a baax ci disponibilité kon nag Seydina Omar dañuy daal di fekk nag Amina je pense que ñoo ngi noonu rek di installé wu presque voilà dafa mel ni pare nañ dañ leen di bàyyi ci image bi ngeen seetaan seen spécial fin d'année nag di leen wax nag Jammj info leen di souhaité seen meilleurs vœux di ko souhaité mboolem suñuy téléspectateurs mboolem suñuy abonné kon donc di leen ñaanal yàlla na yàlla def di gën ci Sénégal kon dañ leen di bàyyi nag soxna Amina Loum kon mën ngaa doxal soxna Amina. jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Jammj info ñu ngi fii ci kër Ousseynou PDG Jammj ñu comme ni ma leen ko waxee woon sànq 0 heure jot na ñu dugg ci 2024 Ousseynou ñu ngi lay nuyoo nga nuyoo ak sa mbokk téléspectateurs yi lay seetaan ci Jammj. waaw Amina ñu ngi lay fay bu baax a baax di wax ni ñu ngi nuyu àddina bi yëpp di wax ni asalaamaaleykum di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal ñëpp at bi ñu dugg nag. nekk atum naataange 2024 bi yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla def jàmm ci àddina bi def jàmm ci kër yi def jàmm ci néeg yi def jàmm ci diggante yi donc ñu ngi souhaité ñëpp année bu neex daal ñu ngi leen koy souhaité ci 2024 bi boo xamante ni képp ku ci amoon jàqar rek yàlla na ko sunu boroom
fajal njàqarem aj bi doon at bu doon atum naataange ñu ngi béggee ñëpp di ziar ñëpp. amiin yaa rabbi Ousseynou ci ñaan yi nga ñaan sama question bu njëkk nag day laaj kan mooy Ousseynou. Amina Ousseynou de mi ngi nii doon taalibe yi xam nga doon koo xamante ni wax dëgg yàlla ku jël boppam yëpp féetale ko Sénégal féetale ko àddina aussi tamit wàcc sunu bopp ba tolloog doomu aadama yi gën a wàcc seen bopp. donc Ousseynou nag nekk koo xamante ni dëkk fii Cambérène juddoo Cambérène yaroo Cambérène màggee Cambérène am ay soppe Cambérène donc nekk ci homme de public nekk homme de public boo xamante ni wax dëgg yàlla ku ñëpp di bégee man it ma leen di bégee Ousseynou daal mu ngi nii daal Ousseynou Jammj ji. Ousseynou sa PDG Jammj ba tey ma ñëw sa relation ak kii di ndem si yàlla Ndongo Lo ñu gis ne boo woy sax dañuy gis voix Ndongo Lo ci yow lan moo waral lool. waaw ndongo ndeysaan ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom xaare ko aljana gën a yeesal yërmande ci kawam waa Ndongo Lo nag am naa yaakaar ni moom référence su jeunes yëpp la woon maanaam ñëw indi tous ci musique bi. indi tous boo xamante ni wax dëgg yàlla aussi ak taalibe oyof modeste loolu moom xam nañ ko ci moom donc loolu référence ci jeunes yi bu dee voix nag nit ñi nee nañ léeg-léeg nga woy mu niroog niw mais voix mën nañ ko jël ci toppandoo nit aussi tamit voix yàlla moo koy joxe am na ñoo xam nag mën nañ imiter mais voix yàlla moo koy jox doomu aadama te am naa yaakaar dañu bokkoon loo xamante ni mooy li nga xamante ni day nekk ci yow d'abord muy zikkar bu nekkee ci sa dënn donc harmonie yooyu day doon benn mélodie yooyu day doon benn jafe-jafe bi gars yi am léeg-léeg ci chant wala harmonie yow doo ko am parce que zikkar day defar lu bari ci ay cordes vocales donc moo tax léeg-léeg bu nu wayee dañuy yam gaam wala yam niroo harmonie mélodie parce que zikkar si moo ko waral donc loolu nag moo nu mayoon facilité léeg-léeg soppe yi ñaan nu benn affaire ci Ndongo Lo wala dara ndax ndeysaan liggéey na ko fi nag loo xamante ni ay œuvre am ba léegi jeunes yi war naan man jékki-jékki di ko fàttaliku ndax def na fi lu baax marqué na empreinte am ba pare nag joxe na benn exemplaire ci modeste ci artiste ak baax ak xol bu rafet donc war nañ bañ di ko fàtte ba léegi parce que boo seetee ba léegi ambulant yeeg commerçant yeeg taalibe yeeg ñëpp ndongo daara yi ku si nekk am nga cofeel boo am ci moom te cofeel boobu wax dëgg yàlla mooy war ko di béggale nit ñi as tuut moo tax léeg-léeg ñuy comme am nañ yàlla sédd nañu ñu bokkoon harmonie àla gaam léeg-léeg ñu may tuuti dédicace fàttaliwaat gars yi pour toujours rek ñuy sax si di ko ñaanal looloo waral. waaw Ousseynou ñu ngi ci 2024 ñu bëggoon nga bégal fans yi soppe yi ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci guddi 2024 bi dugg nañ ci 2024 ayca. Amina li ma leen di may nag xam naa ne ci way bi ma mujjee way rek ndax loolu rek la jamono ji laaj te 2024 bu ñu duggee ci loolu rek day neex muy li ma naan dama bëgg a xam gaa ñi yërmande est-ce que moo ngi am ci sunu biir dama bëgg a gis solidarité gaa ñi loolu baax na sunu biir lii suñ ko defee ñëppay avancé ndaw li ne ci yoon te bëgg liggéey waaw yow soo ko mënee dimbali ko moo xam góor la ba muy jigéen waaw yow soo ko mënee jàppale ko bul ko yaakaarloo muy dem ak ñëw waaw yow soo ko mënul nga la wax ko ma ni ndaw si bëgg liggéey dimbali ko ni bul ko chantage jàppale ko dafa nekk ci yoon soxla ndimbale waaw yow soo ko mënee
dimbali ko billaay. waaw loolu li tax ma bëgg ñu jël loolu duggee ko ci 24 bi aussi mu bokk ci esprit yi changé mais est-ce que xam nga Amina bokk na ci li ma jaaxal tuuti quoi mu daw yaram trop mais naka la nit di amee milliard wala ay millions yu bari denc ko ci banque ba nit war a souffrir quoi war a ndékki war a añ war a reer nga jege ko lool léeg-léeg sax sori na mu nekk ci mbokk yi wala ci nangam nga xam nit ñi seen doole jotul seen ginnaaw te pourtant duñ ay yaafus léeg-léeg nga gis ci koo xamante ni doomam jàmbaar la day ñafe mais li muy am bi tolluwul sax c'est pour ñu def añ ak ndékki mais dina ñëw lu mu am bokk ak ñoom nga gis ñooñu man dama naan bu fekkee da nga war a def koo xamante ni da nga ko war a may pour man kooku di jàmbaar di daw di ñëw war nga mën a xool solution ba soutenir ko jàppale ko mu investir ci benn affaire liggéey mën a jariñ famem gis nga ci jamono jooju lan toll tey te 2024 bi am naa yaakaar ku ci am milliards yoo denc ci compte wala denc nan partagé parce que milliard mënoo ko denc dund ci mu jeex kon nan ko partagé gis nga dëkk bi oyof xol yi laab yàlla wàcc yërmande ci Sénégal loolu buñ ko defee rek développement day am te wallaahi lazim dëkk bi day neex Sénégal yàlla defal na leen teraanga defal na leen teraanga gu bari kilifa diine yi ñu ngi fii ñaan nan ba pare liggéey nan lu leen yàlla ruse ba pare mais nag li ci des pour yàlla gën a wàcc yërmande muy doomu aadama yu booloo dimbalante ndax yàlla ak nuy dimbali saa su ne te xoolul luñ ko def ak luñ ko deful donc nanu dimbalante ci 2024 bi loolu laa leen ciy baaxee di leen ko may. Ousseynou ñu am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko fii macha allah am na solo te yaakaar naa ne askan wi dégg nañ la bu baax a baax sa relation ak artistes yi ndax yéen a ngi demalante dikkalante bi ci biir artistes yi te du ma lay gis ci yenn chaîne yi nga ci nekk lu waral loolu. waaw Amina waaw su ma diggante ak artistes yi. wax dëgg yàlla lu rafet rek moo ci ne te ay nit yu baax lan te wax dëgg yàlla man moom xëy na su ma génn bariwul ndax du ma faral di génn lu bari di dem ci yenn kii mais wax dëgg yàlla léeg-léeg ma génn dem te awma ci xaaj ak seen awma ci kenn koo xamante ni wax dëgg yàlla war naa ci am xaaj ak seen ndax am naa fi ay frère te maa ngi dem ci ñoom wax dëgg yàlla léeg-léeg ma am envie génn dem des fois ma ñu invité ma génn dem mais wax dëgg yàlla awma benn xaaj ak seen si artistes yi daal. naam Ousseynou sa digganteeg artistes yi li ñu ci wax rafet na macha allah waaye du tere nag dinaa la laaj ndax ku mel ni Sidy Diop Wally Seck ñu gis leen ñu toll fenn fi te yow nga nekk ku am talent. Sidy Diop nekkoon doon ñëw golf ñu ñëpp ñu boo ko dëkk golf doon ñëw nga di ko jox micro ñu yéeg ci sa chaîne te ñu gis Sidy toll fenn fi te gisuñ la dégguñ la dara sa diggante ak moom lu waral loolu dégg naa nga leeralal ma ko nag. waaw loolu Amina am naa yaakaar ni ñun yàgg nañ ci musique bi comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla waaw Wally nekk ku baax ndax moom wax dëgg yàlla aussi jamono yi nga xamante ni maa ngi doon nekk ci Papis Ndiaye nekk studio bu la jàmmalaay ñu xamante fa wax dëgg yàlla moo tax gars yi des fois bu ñuy wax dama naan xamuñu parce que Wally nekk na koo xamante ne li nit ñi di laamee dafay def lii wala def lii Wally avant nit ñi gën ko xam la doon def loolu waaye daawul toog nii te nanguwul gars yi fu mu toogi wéet rek dem na fexe ba indi utilun lekk ñëw teg bëggul woon kenn xiif bëggul woon kenn mar jotaay bu mu toog moom su ma déggee dina xam ni dibiteri awsa ba waaw miinoon na ko torop njaago ba woon sa jàmmalaay borom akara ba Brioche Dorée fi mu nekk tey
njaago am na benn njaago bu fa nekkoon bu daan jaay akara am na dibiteri awsa bu nekkoon jàmmalaay aussi waali ku amoon habitude di def loolu la fu mbooloo fu dajee rek fu nit ñi dajee mu daw jënd teg donc loolu lu nekk ci moom la te boobu tolluwul fii mu toll tey loolu ay at si ginnaaw boobu la doon jëkk a def boo juddoo fekk bàyyi loolu kon lu nekk ci moom la mais te lu jiitu loolu ay way daan na ko def ci lu ma xam ci loo xam ne daan na def ay nit sax di jël ci ay ravitaillement booy juróom ak nangam di daw di nëbbu di joxe donc lu nekk ci moom la waaw ñu ngi koy ñaanal ku ma moom dafa am kersa si man war fu ma gisee Wally li ma la mën a wax ci moom mën na toog benn 10 ans ngeen bokk benn jotaay ataaye waxtaan wala bokk benn jotaay malgré amul fréquentation mais ngeen xamante li ma bëgg a wax boog exemple daje fenn rek gisante xamante mais ngeen toog 10 ans gisewu leen mu gis la jaar sa tur te benn yoon ngeen di gisee donc loolu lu nekk ci moom la lu ràññee la te ñun wax dëgg yàlla passé nan jotaay bu yàgg ak ñoom Père Thialis ñoom jooj studio bu la bu njëkk ba donc ñu ngi nuyu au passage Papis Ndiaye parce que lépp loolu famille la Père Doudou yi daan ñëw di produire ay nit ay Doudou Bamako ak ay nangam donc loolu lu yàgg la kon li ñuy seede lu xam ci moom la ñu ngi koy ñaanal noonu la ñuy toogee di ko ñaanal ndax xam ni lii dafa nekk ci moom bu yàgg ba léegi ñu ngi koy ñaanal ci loolu di ñaanal Sidy Diop di ñaanal lépp donc noonu lañ leen di ñaanale. man ñaan yi nga ñaan rafet na ci diggante Sidy Diop ak Wally témoignage ci rafet na lool macha allah mais nag fi nga bëgg nga ñëw dëgg du man nag askan wi la ñoo laajte sa relation ak Sidy Diop ca golf ca booba mu doon nekk nga doon nekk sa chaîne nga jox ko micro mu yéeg wax fa relation boobu lan moo war a ñu gisatuñ ko Sidy nekk di wër au niveau international te gisuñu la ci sa scène te relation bu yàgg la lu waral loolu. waaw Amina waaw loolu àddina noonu la àddina moom wax dëgg yàlla Sidy suma rakk la wax dëgg yàlla te loolu ma doon def noonu li tax ma ko doon def ma gis xale bu am amour passé carrière boo xamante ni am na bëgg na fu mu toll amoon na yëg-yëg bi parce que wàllu way moom da ngay am fooy toll da ngay am yëg-yëg waaw da nga koy bëgg ba nga xamante ne lu ne la koy jaral donc dëgg la ma doon way seen Fosco école CESEM ñu bokk dëkk cité douane golf ay xaritam ay ñi nga xamante ni ñoo ko daan téye di ko jàppale wax dëgg yàlla ñu xamoon ñu daan toogandoo bokk dëkk bu rafet mu nekkoon maa ngi nuyu waa golf au passage donc ma ko doon def ak amour bu ñëwee comme bëggoon na way damay jox ko comme xale bu nu war a jàppale mu yéeg sur scène ma jox ko dem na ba su may joué première partie balaa may yéeg da doon yéeg di animé ba pare ñu am ci plaisir bu ñu yéegalaat ko présenté waat ko nit ñi ni nan ko jàppale te li ma ci bëggoon doon ko def te yàlla tax tey réussir naa ko mooy que ni gis naa ci mi ngi ci yeneen niveau waaw mos naa dem nag ci benn parce que maa ngi ñoom Pape Bara ñoom ñëpp ñoom Abou Sala nekkoon ci man aussi nekk ku baax ak yeneen frères yoo xam ne ñu ngi si moom wax dëgg yàlla nekk ay nit yu baax bi ma ñëwee programme am fekk Pape Bara doon ma wax ni naa ñëw mais bi ma ñëwee tamit ma gis ni bi ma ñëwee am na lu fa xew ba tey jotuma yegg sur scène après laa ni non nit moom dem fun la yégee mais li ma ci jublu juste rek du dara boo gisee boobu ba léegi bëgguma di wax ci yooyu parce que nit boo koy jàppale te yàlla tax bu amee fu mu toll da nga koy ñaanal yàlla dañ waroon participer ci carrière am participer nañ ci yàlla def na mu toll fi mu toll wax dëgg yàlla dañuy dun def lu dul di ñaan yàlla mu gën a yokk succès ñaan yàlla gën a yokk mais man daal je préfère ma toog rek quoi
ma toog man loolu laa gën a préféré donc nit ku ne wax dëgg yàlla booy dem da ngay dem xam sa bopp xam sa valeur à chaque fois tamit xam li la yàlla defal te ñu ngi toog di sant yàlla ñu ngi toog di employé ay nit di leen fay ñuy dundal seen njaboot loolu rek sant yàlla la ci fay gum la fay ci li nga nekk donc moo tax daal duñ bëgg fu ñuy tuutee wala fu ñuy nangam di fa dem mais ku si nekk man su ma sañoon directement li ma koy ñaan man dama doon def te yàlla rek tax moo tax bu amee dara lu ci am damay jàpp ne mbégte la ak réussir di ñaan yàlla fu mu tëgg mu fees dell mais loolu ma doon def noonu su demee ba bëgg rendre ma hommage wala rendre ma service naka def ci koo xamante ni soxla na fi mu tolloo moom ku ka defal jeune beneen bu ñëw bëgg am yéene am xoluwaay lin ka doon defal moom lenn rek lan koy ñaan naka defal ci moment bi nga xamante ni am na keneen ku soxla te toll foofu te bëgg ku ko defal loolu rek la ñuy jàppalante boo jàppalee nit te yàlla tax ba mu toll fi mu toll ñun dañuy sant parce que dañ naan mission bu jàll la beneen bi mooy keneen ku ñëw dañuy ñaan mu daje koo xamante ni moom dina ko jàppale te yàlla tax waaw loolu bu nu ci fay rek loolu am naa yaakaar léegi leer na ci bopp Sénégal waaw looloo tax nag wax dëgg yàlla sama génn bariwul tax bëgguma dugg ci détail parce que boo duggee ci yenn détail de trop après da ngay mujje mel ni ku li nga doon def taxul te yàlla taxul donc yàllaa taxoon ñu doon def dem naa fa benn yoon am na lu ma fa dund je préfère wax dëgg yàlla toog di ko ñaanal waaw loolu la Wally moom wax dëgg yàlla man des fois saa bu ma programme ni damay dem programme wax dëgg yàlla def am lu ma téye ci ay yitte moo tax amaguma chance dem partager ak moom mais wax dëgg yàlla lu ma war a def la te incha allah dinaa ko def waaw incha allah. ok Ousseynou déglu nañ la teewlu nañ la bu baax a baax nga wax nga li fa xew nag bëggoon nañoo xam lan la waaye nag yal na yàlla dolli sutura ci seen diggante bu baax a baax yàlla mën na ko yàlla na ko def ok Ousseynou léegi ñu dugg ci sa diggante ak ñii di mool yi ñu gisoon nga leen di sargal 2023 bi ñu weesu ni ca Grand Théâtre sargal bu mag a mag macha allah lan moo nekk seen relation yow ak mool yi ba tax nga sargal leen sargal bu toll noonu. Amina waaw. wax dëgg yàlla fan yi moom gars yi ñu ngi may ñaan jën bu baax ndax jën moom neneen ma comme yaa sargal moom xanaa war nga du mën a may si ndawal yi bu baax a baax jën yi waaye non man dama leen ñu dajaleel ma ko rek parce que dama bëgg doon marier quoi waaw mais ay nit yu baax lan waaw sargal boobu nag wax dëgg yàlla initiative la bu ma jëloon te xam ne Sénégal ñoo ko war a def waxuma la man mais àddina ñoo war a sargal pêcheurs yi mool bu dul dara sax war na am jour président de la république ak ku fi manti ne ndax li ñuy daj di ko jànkonteel te wax dëgg yàlla lu ne la ñuy jariñ askan wi parce que tey tabaski rek dama naan boo lekkee ndawal tey suba ñu def ko ginnaaw suba nga ni sonn nañ ci ndawal li donc jën moom ba ñu juddoo ba léegi moom lan fekk di def ci te mosagoo dégg ku ni jën daf maa génn li ko wala boog duma lekk jën ci nàngam soit ku ko dul lekk da nga koy lekk parce que da nga amee benn allergie wala benn affaire mais jën ci boppam dafa am lu yàlla def ci lépp lu xamante ni nit mi ngi koy jëfandoo jóge ci jën donc sargal bi dañu xool jamono ji ñu toll ku ne am fi guddi métier bu ne am fi guddi te mbirum mool yàlla daf leen jagleel ñuy liggéey ci lépp ci risque imagine toi kuy fanaan géej biir géej léeg-léeg ngelaw fekk la fa léeg-léeg taw fekk la fa léeg-léeg nga jàkkoonteel ay jafe-jafe pardon
yow loolu yëpp nga koy dund ci biir géej teer jox nit ñi jariñoo amoo benn lu agressif looy def jëm ci biti lu dul sa territoire yow ñoom liñ fonk dëggantaan mooy seen ndono territoire bi nga xamante ni moom fa la nekk muy tefesu géej duñ dugg ci jàmbur duñ dem ci alalu jàmbur duñ def dara dul fonk seen liggéey di ko jariñoo di ko jariñe donc ñu gis ni jamono yu jugee na dafa metti trop par rapport ak nit ñàkkee jën léegi bateau yi ni ñuy def géej gi ba ñoom amatuñu dara ma gis ni ba ma amee initiative ni ku fi mënti am guddi ndax ñoom li ñuy seen chaîne de production li muy jariñ ki nekk ci géej gi ki nekk ci tefes gi géej gu ne gaal yi mu am gaal bu ne ñaata personne ñaata gaal la am tefes bu ne gaal gu ne ñaata personne day jël bu ñëwee teer kiy wal kiy waas kiy jaay gerte kiy jaay ndox ñoom ñëpp ñoom la ñuy xaar ñu teer ñu jariñoo buñ paree mareyeur bi jël ko yóbbu usine ba ñaata personne ñoo fa nekk buñ paree yóbbu ci marché ba ak ñiy lakk keccax ñiy lakk nangam mais est-ce que xam nga li nekk ci ginnaaw mool yëpp ni mu day boo jëlee lu mel noonu donc kon kooku waxuma la man mais président de la république moo war a taxaw ni tey day sargal ñiy dem géej kon nag bu leen sargalul man ma jël initiative boobu mais nañ leen sargale ci bàyyi leen ak li ñu moom bàyyi leen ak géej gi ñu jariñu parce que moo waral genn wàll gépp mool yi dem xam nga sol essence gu bari lu toll ci ay 400 000 nangam wër ba ngoon jot wala ba fajar jot nga teer ak loxoy neen nga def ko tey defaat ko suba sa fond jeex nga dem lépp def ko amoo suba fooy toog nañ leen dimbali te yàlla tax nañ leen taxawu te yàlla tax billaahi dañ leen war a taxaw te dañ sonn de ku nekkul seen biir wala nekkoo ci ay groupe yi nekk ay inapaas ak ay nangam ak nangam gis li ñuy jànkantoo bato yi ni ñuy nappe jën yi sa yaram day daw li ñuy jël di ko yóbbu ba ci jën bi door a juddu sax léeg-léeg duñ ko fa sax bàyyi donc ñuy dund jafe-jafe yu metti te ministre bi man dama ni ak ku mu mënti doon dafa war a am taxawaay man sargal naa mool yi ba pare bind naa ministre bi lettre parce que waroon na mën a ñëw sax jànkantool ñoom jokkook ñoom waxtaan lii la ne ñu ngi ci lii mais ban liiree lettre bi ba defal ma décharge man maa toog woo ko jaare suma benn xarit bu ñuy wax Xaadim Faal mu woo ki nga xamante ni mooy secrétaire am wala nangam mais gis nga suñ amee jot la wax suñ amee jot dinañ woo mu ñëw fi moom lan moo ko fa teg est-ce que ba muy nekk ministre bi léegi dégg na ñuy wax sargal mool man tu ma toog sax ba gis mu jaale ku dee wala dara non wax bu jotee xam nga des fois dama sargal mool yi man dama ko jël def ko initiative la mais nag dafa am ñu ci war a jiitu man duma faral di wax yi mais am na ci loo xamante ni dëgg ku koy nëbb te waxoo ko ki nga jàkkaarloo dimbali woo ko ñaari ndimbal ñoo am ku soxla nga dimbali ko mu faju ku taxaw nga jàppale ko mu aajum faju te yàlla tax aussi yàlla ànd si mais ku nekkul ci yoon nga taxaw ni que nekkoo ci yoon ni ngay doxe loolu ndimbal la ba tey nii mënoon la wax ni la nangama naam jubluwunu ci lenn bu doon xaalis la man taxaw naa projet bi ñu proposé ma si xaalis bu bari pour ma def nangam ak nangam man leen pour ma politiser que politique gu ma looloo tax ba tey jàppun si mais man politique gu ma dama ko def initiative la nangama naam moo tax raison bi ma am pour sargal leen mool yi gëm bi nu gëm seen bopp taxaw dignité bi ni àndal su ma ci àndul ak woon dignité tey jii ñoom ñu ba ma bàyyi ma ak lépp lu ma am donc ci loolu la ñuy dox ñoom kon donc ak ku fi mënti toog président buy ñëw ak ku fi toogaat ak ministre booy teg da nga war a teg koo xamante ni day nekk seen biir bokk ci njaboot gi di dund li ñuy dund muy metti donc loolu maa ngi koy passé si internet bi di ko jox ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu napp gi di nuyu nag ay per mbuub
Maguette Sow Espagne bàyyi ngaa la mais nga suma bàyyi boobu maa ngi koy sargal bu baax a baax ak njabootam ak waa Yoff ñoom Seex ñi ak ñoom ñëpp maa ko jéey waa Ndar Njaay Thiès di nuyu képp koo xamante ni daal teg ko ci loxo Père Mboup wala Maguette Sow mu tasaareel ma ko ñëpp mais ñu ngi leen di encourager li ñuy dund metti na jafe na sargal boobu nag loolu laa ci yëgoon ak sama xol ba taxawaay boobu moo tax nag ma sargal leen te incha allah day sax ku fi am guddi ñoom dinañ am guddi ku fi dul am guddi ñoom dinañ am guddi soit muy guddi wala muy tàkkusaan te dootuma ci jóg te maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di ànd ak yéen ak fierté ak xol di leen bëggee di leen wax ni lii première édition la mais édition yi ñëw mooy dàq fuuf bu soobee yàlla maaka Père Mboup bàyyi ngaa la dootuma ci jóg Maguette Sow loolu daal xam naa ko ci bu baax a baax incha allah. xanaa rek Ousseynou nga may ñu son bi nga xam ne moom nga fentaleen ñii di mool yi moom la ñuy taylu. mool yeewu njël riir uti géej dem jublu gaal fa séenee dem sa biir ñii jublu penku ñii riir uti saw ñi yaakaar bari lool ñépp toog di xaar jaajëfe mool am nga jaarama ñii xëy di dem ñi fanaani woon xëy di teer meri gàddu paan yi riir uti géej ñii toog di wal ñii jënd ak jaay ñi yaakaar bari lool ñépp toog di xaar jaajëfe mool am nga jaarama Sénégal yéen jóg leen ma ni ñëw leen ñu sargal mool Sénégal yéen jóg leen ma ni ñëw leen ñu sargal mool mooy jàmbaar biram ñi nga sooda saar moor ñi ngaay baay ba Fatima yaayu maali beer waa Yoff seen dooma ngee kii mooy bëgg way méng yoo fi géejoo bàyyi ngaa la yaa jara way kii mooy bëgg way Abdoulaye Laay Ndooy assurance kii mooy bëgg way ca wajeena yaay jë kii yette la ñàkk yaay wooy dama lay jiin di bëggee di ci bëggee ñëpp nag wax dëgg yàlla ñooñu daal ñoo xamante ni ñu baax lañ ci man donc moo tax ma jagleel leen way bi jagleel ko mool yëpp nag mool yi nekk Ndar ak fépp fii ba Cap Skirring mool yëpp nag maa leen di bëggee def leen sama xel sama xol kontaan nañ bu baax a baax. macha allah Ousseynou am mbégte bu baax a baax fi nga daanalee ci mool yi neex na am na solo macha allah mu mel ni waxtu waa ñuy waaj a dab ñu amoon mbégte bu baax a baax toog ak yow tey ci at bu bees bi ñu dugg ñu bëgg a xam nag say projet lan la ñu gis la nga yëngatu ci social bu baax a baax léegi yow sa ginnaaw ndax da nga am ginnaaw wala. ami waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax di ñaanal at mu bees bi rek yàlla comme niñ ko waxee woon yàlla defal ñëpp muy atum naataange donc di jox ñëpp nag rendez-vous xam suma anniversaire le 13 janvier la xam naa programme bi incha allah dinañ ko gis sunu compte yi beneen bi mooy que ni ñu ngi waajal ay sargal muy monsieur Sylla PDG Sebak ak soxnaam Nabou Diagne Salvador nekk ay nit yu baax comme li nga ma laaj rek man ñi nekk sama ginnaaw financièrement awma ku nekk sama ginnaaw di ma financé man maay rayante di góorgóorlu di teg ay projet mais am na ñoo xam ne dañ lay jàppale bu yéen bi waroon 10 oyof ku si mel ni Mamadou Sylla ak Nabou Diagne Salvador ñoom su may kilifa lan yu baax am ñoo xam ñu ngi Cambérène wax dëgg yàlla di ma jàppale ku mel ni Jinaan ak jàppale soxnaam si Diagne Fallo ñooñu lu may def dañ ciy dugal seen loxo ñëw jàppale ma ba mbir mi oyof beneen bi mooy këni képp koo xamante ni mi ngi siy jàpp comme ku mel ni Laay Ndooy assurance ñooñu ñëpp ñu ngi siy jàpp waa Jammj famille sama fans club bi ñoom ñëpp ñoom waa HLM Ndeye Marie Balla Gaye Karim Lama ñooñu ñëpp dañ may jàppale Ade Sophie Palmu Laañ Assou maa fi Serifa ak ñoom takkook ñoom Nabu Baye Ñasak ku lim rek day am ñoo bàyyi ay Amina Torodo
xam nga ñooñ ñëpp ñu ngi sama ginnaaw di rayante di ci jàpp bu baax a baax a baax a baax donc loolu Pape Thiam sécurité ñoom ñëpp ñu may taxaw di jëkkuwul fu ma nekk di jëkkuwul moom spécial la kooku bokku nu musique diggante animateur ak waykat mais suma frère la maa ngi koy nuyu di nuyu samay doom yi nekk foofu ñoom Marème ak ñoom Aji ñoom ñëpp ak soxnaam Binta ñëpp daal maa ngi leen di jaajëfal awma seen fay waa HLM ñoom Alain Mbaye ñoom ñëpp daal ku lim fii rek day am tur yoo bàyyi ndax comme waxtu bi dab nañu donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax ba pare di jaajëfal waa Jammj info di jaajëfal sumay emploi yi ma am ci Jammj restaurant Jammj ñëpp maa ngi leen di jàmb di gërëm nag maam Abdoulaye Kébé bu baax a baax moom nit ku baax la ku généreux ba pare nag jàppale jeunes yi yëpp Cambérène ba pare taxawu ñëpp du tànqam lu kenn nekk nit ku oyof maam Abdoulaye conseiller alalam yëpp ñu ngi koy jàppale di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla saxal bu baax a baax ak gërëm tamit Mame Mbaye Niang suma frère la Cambérène gërëm ñoom ñëpp comme ni ma ko waxee Mamadou Sylla Sebak ñoom Nabou Diagne ñëpp njiinaan ñoom ñëpp daal ku lim daal da ngay am loo bàyyi mais daal bàyyiwuma kenn Yacine Sow ñoom Maguette Sow bàyyiwuma lii mbégte rek moo ko man parce que amoo occasion yi taxaw ni leen jërëjëf mais ku def lu baax rek maa ngi lay wax ni jaajëf kontaan naa ci yéen yàlla na yàlla taxaw leen jaajëf waa Jammj info kontaan naa ci yéen. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi safoo seetaan Jammj info mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee spécial fin d'année ñu fekk si woon kii di Ousseynou le prince du live ñu gënoon ko xam ci Weuz am mbégte bu baax a baax nag te dalal bi ñu dalal fii ñun waa Jammj info kontaan na macha allah di jaajëfal tam équipe bi nga xam ne ñu ngi studio am mbégte bu baax a baax ci ñoom di leen wax ne ñu leen di jox di daje ci yeneen émission ci at bu bees bi xaar leen. Jammj info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jammj info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia duma rate benn yoon Jammj info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammj info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammj info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.